asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi doon firi téere tasawudu sixaar kon suñ bindub tey day tàmbalee ci tahaddudun limu ajizun ak lott karahatun ak sibeel samam ak tax jaxalun ak réer wa mawtun ak dee waxaman ak gumba maa bakam ànd ak lu maanaam da doon lim yi nga xam ne daa jomm ci yàlla mu ne bokk na ci yooyu ak limu yàlla di ñetti yàlla ba ñeent comme ni ko ñenn ñi di waxee moo tax suñ borom naan law kaana fiihima alihatun illa allahu la fasadata maanaam bu doon ay yàlla daa nekk ci asamaan si kon ak yàq gu mett moo fi am mi ngi mel ne réew mu am ñaari président rek ku ne xam ne ne loolu mënta nekk waaye yàlla tamit benn yàlla rek la du ñaar du ñeent ni ko yéefar yi di waxee naka noonu ak lot mu bëgg a def dara te mënu ko loolu daa jomm ci yàlla naka noonu ak sibeel loo xam ne nii daal xëy na daa am nii rek waaye bu sañoon du am comme ni muy amee ci nit nga xam ne léeg-léeg su mën na am lu la dal loo xam ne nii bu doon sa pexe dong du la dal loolu nag sibeel googu dafa jomm ci yàlla naka noonu tëx ngay wax ak moom te du la dégg nga koy ñaan wala di sàkku ci moom saafara déggu la tëx dafa jomm ci moom réer maanaam ñàkk xam doomu aadama lu mu xam-xam dina am yoo xam ne nii bu ko bëggee dañ ko koy defal ndax ñàkk gam ko ñàkk xam naka noonu dee nit day dee yàlla daa jomm ci moom dee gumba lu mooy muuma yooyu yëpp dafa jomm ci yàlla mu teg ci ne wa kawnuhu aku nekkam ajizan di aji lot aw asamma wala muy aji tax aw kaarihan wala muy aji sibeel aw jaahilan wala muy aji réer aw ahma wala muy aji dund aw ahma wala muy aji gumba aw mayitan wala muy aji dee subhanahu tudd naa sellam ga aw abkama wala muy aji luur mooy muuma si yi yëpp mustahilaatun way jomm lañu ala rabbi sama ci boroom asamaan maanaam lee ay melale yoo xam ne nii kum nekk ci moom yi ci suuf noonu lañ lay tuddee xajisun mooy xajisun mooy melo yi ki ko amee nag moom la ñuy wax xajis samam ki ko melowoo moom la ñuy wax asam ba baat yooyu jeex mu teg ci ne wa annahu nag moom subhanahu tudd naa sellam ga laa yajibu du war xale ci moom say un dara bal li fi nekk yow bu dana maye li fadlin ngir ngëneel lépp lu mu def rek ci ngëneelam la koy def mu teg ci ne fa fiix la kulli mumkinin jëf bépp mbindeef wattarka ak bàyyi ga fii xaqihi ci àqam ajis daganal ko ku fiita yàlla na fegaleef la al ifka duur wa maanaam bu la neexoon nga ne fa ajis na nga daganal fiix la kulli mumkinin jëf bépp mbindeef wala sàkk bépp mbindeef wala bind mépp mbindeef wa tarka ak bàyyi nga fii xaqihi ci àqam ku fiita yàlla na fegaleef la mooy yàlla nañ la fegal rek al ifka duur wa mooy di wax loo ci yàlla loo xam ne nii njuumte la maanaam li mu bëgg a wax ne li mu waxoon ci ginnaaw ne lépp lu mu def da koo def ngir ngëneelam rek moom la lay wax ni mu mbindeef yi mu bind ak mu ñàkkoon leen bind ñoo yem képp ci moom du loo xam ne nii da ko war da koo neex rek mu def ko waaye bu ko neexoon du ko def dalilu naa suñu tegtal ala tihil xasrina ci yile ñaar fukk bayantuhu leeraloon naa ko fi xayri sa ci budul bii tabyinan ak leeral maanaam nee na tegtal yii nii waxoon na ko ci beneen téere bu bokkut ak bii boo xam ne nii leeraloon na ko fa lu gën a leer téere boobu mooy Mawaahibul Quddus maanaam andi na ci ay détails yu gën a leer ci téere bi moo tax mu teg ci ne li anna sal kitaaba ngir naka bi la téere soo taqaddumin boroomu jiitu la
alal kabiri ci bu mag ba alkaasifil munbahimi bay aji wuññi lu ñu lëm wala bay aji feeñal lu ñu nëbbu kon nee na téere bi téere tàmbali la rek waaye am na téere bu mag bu mu tuddee woon Mawaahibul Xuddoos boo fa demee am na ay leeral yu gën a leer ci wàllu tawhid yu mu fa defoon kon fii la ñu yam ba ëllëg insha allahu rabbi